benn dëkk bu doon wuyoo ci turu kañol ndaw su jigéen moo fa doon wuyoo ci turu ñalin moom ñalin mu nekkoon ab léttkat bu mënoon liggéeyam jàmbaare woon ca lool itamit waaye nag mu amoon njaatige boo xamante ne daf ko lëjaloon doon ko fitnaal guddi ak bëccëg doonte ne itamit mooy ka dàqoona liggéey ca salon ba moo fa dàqoona létt rax ca dolli dàqoon fa defar ay kanam loolee lépp tërëwul moom daal njaatige ba daal di koy singili rek ba loolu amee mu dem ca ba xol ba daal di jóg jàppante dox seen diggante mu daal di bàyyi ca salon boobee yemu ca naataangoom yooyee mu doon àndal jàppe leen xalit ndëkkate yoo lañ ko toppee rek mooy lam leen daan defal ca salon ba ba nu yégee ne dàq nañ ko rek ñoom it ñu daal di koy wor ngóor soosee mu daan génnal xëy itamit daal di koy andil ay jikkoy bukki lam ko wax rek mooy sama diggante man ak yow na fi yam bi nga xamante ne lii am na moom ñaalin mu daal di cay jële mer bu rëy yemul ca ña ko tooñ dong waaye faf da ca boole mere waa dëkk ba yépp dajale lam fa amoon la def ay bagaasam waat ci boppam ne dootul tëggati mukk ak ndëggu tànkam ci dëkk bi nga xamante ne moo di kañol ci noonee la daal di jóge ci dëkk boobee dem ca beneen dëkk mu doon wuyoo ci turu Eluba yéene bi nga xamante ne moom la amoon nag moo di ubbi ab salon boppam waaye nag ca jamono jooju taxutoon mu am alal boo xamante ne dana mën a def lu ni mel loolee moo tax ba nga xamante ne yegg na mu tàmbalee di liggéey ay liggéey yu ndawaan di liggéey fa ñuy defaree mburu léeg-léeg mu teg ab taabalam ca yoon ba ginnaaw ba mu ko defee weeru lëmb rek daanaka jot naa dajale ak lëf waaye itamit ba tey taxagul xaalis ba mu war a am ngir am salon ak jumtukaay ya cay dem ak yëpp dafa soxla mu gën a daanati dooleem bu baax a baax ba mu nekkee ci loolee ci la am benn jigéen bu mu jotoon xaritool ci dëkk ba mu doon wuyoo ci turu sibet moomee moo ko ne ci dëkk bi am na ca batimaŋ boo xamante ni lu ëpp ay fukki at a ngi nii kenn liggéeyu fa rax ci dolli itamit makkaan ba mu nekk fu baax la ngir dafa jàkkaarloo ak dex ba nekk ca dëkk ba mu nekk itamit barab boo xamante ne la fa nit ñi di romb lu bare bari la bu fekkee ne bëgg nga mën naa laa dimbale nga jot ca makkaan boobee bu ko defee nga ubbi fa sab salon ñaalin bi nga xamante ne dégg na loolee ma nga bëgg tàmbalee di sant yàlla naan waaw iskay lii nga xamante ne moo nekkoon sama mébét tey nag daa mel ni yàlla mi ngi bëgg a nangu samay ñaan xaarul sax muy yàggal bi nga xamante ne xëy na keroog ca fajar ca la dem ngir saytu makkaan boobee ba mu fa duggee nag makkaan ba ma nga yàgg fees dell ak i lënd waaye moom yoonam yaakaar ga nekkoon ca moom kawe na ba ak népp nu makkaan bi mën a mel rek jàpp ne bu takkee ndiggam tafas jom mën na koo soppi bu waa dëkk ba yépp di fa ñëw ca noonee la tàmbalee di bale makkaan ba di dindi lënd ya di fëgg pënd ya ginnaaw bi nga xamante ne def na ca ay waxtu yu baree bari makkaan ba itamit tàmbalee di wane ak coppatiku bés ya ca topp mu daal di dem ca marché ba jumtukaay ya muy soxla ca salon ba yooyee nga xamante ne mënta ñàkk ma ngay tàmbalee di ko jënd ginnaaw ba mu ko defaree ba mu yànj nag ci la ko tuddee ci tur bi nga xamante ni moo di kër ñaalin waaye ci jamono ji nga xamante ni ma ngay bale ak a waajal barab boobee nit ña nekkoon ca dëkk boobee di Eluba ña ngi koy xool nag ci xooli ni ku jaaxle rax ca dolli itamit ña nga tiit ci ay mbiram ngir batimaŋ boobee mu nekk magu dëkk ba dañ ko doon moytu de waaye ñaalin moom faalewut loolu ngir li mu wax moo di makkaan bi yaatoo nii rax ci dolli itamit nekk ci diggu makkaan bi nit ñi di jaar saa su nekk yëmu ca jàkkaarloo ak dex bi seen waxi kasaw yi du tax benn yoon ma deltu ginnaaw bi loolu weesoo bañ teg ca ay bés yu fasantiku ñu tegati ca itamit ay weer yu fasantiku ba tey taxul amul benn client bu tàbbi ci biir makkaan boobee bés bu nekk ñaalin daan toog ca buntu salon ba daan reetaan ak a muuñ neexoon deret lool jëmale ko ca jigéen ña daan romb rax ci doole itamit muy njortu ne xëy na bés
bés dina jot nit ñi daañ fi ñëw waaye ba tey taxul ak lëf tàbbi ca makkaan boobee ca noonee nag ma ngay laajte lan moo xew waaye man ndaxam dama ay gaaf lan moo tax kenn du tàbbi ci sama salon bi bam ca amee ak njàqare nag mu daal di cay waxtaan ak xaritam boobee di sibet xarit bi ne ko dëgg la nag makkaan bi maa la ko jox waaye nag magu dëkk bi dañuy wax ne am na luy ñuul ci sow mi bam ko waxee loolu ba noppi nag ne ko waaye yooyu day man musuma kaa gëm ndax gisuma benn makkaan bu ko gën a yanj jàkkaarloo ak dex bi rax ci dolli itamit fii la jigéen ñi di romb di dem marché yow daal li nga def kontaan naa ci toogal rek te xaar yàlla waaye bañ ca tegee ay jamono itamit ba tey mën naa ne kenn jaaratul ca makkaan ba sibet nag dem ba tàmbalee am xelam di ko yedd mu daal di dellooti ca ñaalin ngir wax ak moom ñaalin yow sama xarit nga da nga fay ñëw rek ma bëgg la sama bopp waaye nag ba nga ko tijjee ba tey mag ñi ñi ngi may dikkal loo xalaat ñi ngi ma koy wax waaye man gisoo ne da waroo tëj makkaan bi bu ko defee ñu dem seeti feneen ndax fii kat sama xel dalu ci de te li ma ciy dégg ba mu waxee loolu ba noppi ñaalin ne ko li mag ñi di wax yépp ci dëkk bi dégg naa ko waaye duma raf-rafi te duma deltu ginnaaw benn yoon fii ma toog dinaa fi toog te gëm naa ne yàlla dina ñëw ak xéewalam lii la ko doon tontu rax ci dolli itamit fees dell ak yaakaar ca noonee lay woy ba dem ba amatul sax alal ju mu lekk léeg-léeg da daan xiif lool ci jamono jooju waa dëkk ba daan wax ne daa dëgër bopp rekk waaye ci makkaan bii day teraanga du ko fi mës a fekk mukk ci àddina makkaan bi jege dex gi makkaan bi makkaanu musiba la dex bi dexu musiba la wax yooyee yépp nag taxul ñi daan raf-rafi benn yoon moom daal gëm na boppam rax ci dolli itamit gëm ne lépp dina baax ca noonee lay woy ba mu am benn ngoon keroog ci guddi googee asamaan sama ngay sutti ndox mu bare bari ci jamono jooju guddi ga xaaj na taw boobee ànd ak ngelaw ak dënd yoo xamante ni foo tollu di dégg tuy tuy ñaalin moom fa mu nekk di xool melax ya la jékki-jékki dégg ne am na kuy fëgg ci buntu ba bi loolu amee ma nga jaaxle lool makkaan bi nga xamante ne bëccëgu ndar kàmm nit mosu fee tabbi tey guddi gu lëndëm gi ak xaaral rek ma jóg daal di xool ku mu doon ca noonee la jóg daal di ñaan wu rëy jubali buntu ba daal di koy tijji bam ko tijjee la jàkkaarloo ak ndaw su jigéen taar wa foo ko natt keroog weesu na ko ma nga rafetoon lool rax ci dolli itamit toqitu ndox yi di siit ca kanam ga mu mel ni jëmm ju bàyyeekoo ci dex bi gaa nag dëgg la boo ko xoolee jëmmug doomu aadama la yore waaye boo ko ne jàkk ba tëg ba di nga yëg ne kii kat rax na moom ndaw soosee waxul baat la mu def rek moo di tàbbi ca biir waaxu ba ca benn ca sées ya mu daal di fay toog jàkkaarloo ak ñaalin moom ma nga jaaxle xaw a tiit salaamaaleykum soxna si na nga def lan nga bëggoon bi mu waxee loolu ndaw sa daldi muuñ tuuti daldi koy tontu la mu ko wax moo di man maa ngi wuyoo ci turu agen moo di sama tur li ma fi andi nag moo di dama laa bëgg a jox alal ju bare bari dégg naa say jàmbat dégg naa say ñaan ma am ñeewantal ci yow loolee day moo ma fi andi soxna si yow li ngay wax xawma ci dara waaye yow sax fan nga jóge ak naka nga ma mën a joxe alal ju bari dangaa bëgg a jënd ci li may jaay sama prix gi dalaa neex ñaalin moom fa mu taxaw ma ngay rap-rapi la muy wax sax moom xamu ko ngir jaaxle na ci lii nii ko ndaw si wax waaye la ko ndaw sa tontu moo di bu àpp ba jotee rek danga ko gis la muy wax ak moom yépp nag ma ngi ko ne jàkk di ko xool ci biiri bët ndaw soosee ne ko li ma bëgg rek moo di nga jaayal ma samay prix xamal ne boo ko jaayee mën nga cee am alal ju bare bari waaye nag fexel nag ba jaay lépp ginnaaw ba ko ndaw soosee di agen waxee loolee ba noppi ci la daal di jóg
jóg la def won ko ginnaaw di waaxu wëy ba loolu amee ñaalin itamit ma nga topp ca ginnaawam di daw ba mu génnee la gis ndaw sa ma ngay waaxu di tabbi ca biir dex ga ba muy tabbi nag ndox ma ngi koy gàttandu mel ni aw xaritam ma ngi koy seen ndaw sa ma ngay nuur ca biir di nuur ba seenatul ludul karaw yey tëmb ca kaw ndox ma ba jeex tàkk. ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na ba ñu xëy keroog ca fajar ñaalin moom ba mu yewwoo yaram wu ma nga diis lool waaye bi nga xamante ne génn na ba ca bunt ba ci la fa seen benn saaku bu ñuul kukk buñ ko tegal ca kanamu salon ba gis na ko jaaxle na xool na ndijoor xool na càmmoñ xamul kan moo ko fi bàyyi waaye nag mu daal di jàpp ca saako ba rek diri ko jëmale ko ca biir salon ba xel maa ngi ko naan dee tey nga kaa ba ñu tijji xamoo la ca nekk beneen ba naan ko yow kay fu mu toll nii ubbil rek te bu fi nekk di werante ba mu ko tijjee ma nga fekk ay perruque ca biir bépp xeetu perruque bu xew ca jamono rek ma nga woon ci biir saako boobe ma nga ca gisoon ay modèle yu yees yoo xamante ne moo gën a méngoog jamono te jigéen ña gën koo bëgg keroog kay ndaw sa ma nga ŋaang ubbi gémmiñ ga xel ma nag naan ko est-ce que du perruque yii la ndaw sa doon wax keroog ca guddi rax ca dolli itamit ma ngay xalaat naan waaw man bu ma sibet laajee fan laa ko jëlee lan laa ko war a tontu ay man ndax dama war a tëj fii daw déglu li mag ñii di wax beneen xel ma naan ko déet fa mu toog di xalaat yooyee la jékki-jékki rek buntu ba ñu koy fëggati waaye nag ci yoon bii nekkul agen moo doon fëgg seneenas njànq su jigéen moo nekkoon ca buntu ba keroog ma nga yoroon téléphone ak boobee ca loxo ba mu ko gisee nag ma ngi koy duy salaamaaleykum lii nii mooy salon de coiffure bi ma gis ci sama Instagram loolee la ko njànq sa wax ma ngay reetaan waaye moom ñilaan ma ngay xëpp-xëppale ay bët xamul sax lan mooy Instagram ba cay nekk laata muy xam lan moo xew yeneen ñaari jànq yu jigéen daal di yegseeti mu ne gees yeneen juróomi jànq yegsi keroog bi nga xamante ne juróom-ñeenti waxtu jot na ca fajar jigéen ña nga rangaloo ca salon boobee mu am ca ñu bari ca client yoo xamante ni xamu leen sax am ca ñoo xamante ne ña ngi ko wax ne ñu ngi jógee ci dëkkaat yi ñeneen ña ne ko tey day duñu dem liggéeyi te amul lenn lu ko waral lu dul bëgg a ñëw ci sa salon bi waaye li ci gën a doy waar moo di am na ca ñoom jànq yooyee xamuñu sax lan moo leen xamloo salon bi rax ci dolli mosuñoo dégg turub ñaalin mu mel ni dafa am loo xamante ne daal moo leen di gindi di leen gindi ba ñu yegsi ñaalin nag ci jamono jooju ma nga jaxasoo waaye nag xel ma nga ca bor yu bari ya mu am ak xiif gu mitti gi nga xamante ne moom la yeewuwaale mu daal di takk aw fitam rek tàmbale di leen létt keroog wax nañ ne lu jiitu jant bi di so gën kaa néewul létt na fa juróomi jigéen ak yeneeni jigéen yoo xamante ne jaay na leen ay périg gën kaa néew benn périg ma ngi ko doon jaayi téeméeri junni ci benn bés rek am na ca lu ëpp juróom-ñeenti téeméeri junni ginnaaw bi nga xamante ne ka mujj ca client yooyee dem na ñaalin ma nga toogoon ca suuf ma nga tiit ba gémmiñ nga daal di ubbiku li ko waral moo di xamul lan moo xew xamul ndax dafa war a jooy ngir tiitaange wala dafa war a jooy ngir mbégte waaye man ndaxam damay gént wala lii dafa nekk ak ndëgg sërëx man ci lan laa dugg nii la muy wax loolee yépp nag terewul ma nga tiimu alal jooje di ko xool waaye mu am benn xalaat boo xamante ni dafa ñëw ci xel ma mu di ndeem am naa alal ji naa ko fob rek te daal di daw génn dëkk ba pexe boobee nag mujjul antu ngir keroog ca guddi bu mu tëddee ca lalam ca la ko ndaw soo seedi agen daal di feeñu ci ay gént ba mu ko gisee ca gént ga ndaw sa ne ko bul mës a jóg ci bâtiment bi maa ngi lay wattu nag nang ko defaraat ba mu méngoo ak jamono nang ko defaraat nam la soobee waaye maa ngi lay araftu bul mësa jóge ci bâtiment bi ginnaaw loole fajar bu nekk moom ñaalin da daan fekk benn saaku ca buntu ba boo xamante ne ay périg yu bees taq moo ca doon nekk saa bu ko gisee nag diri ko dugal ko ca biir tàmbalee nekk ca ab liggéeyam ca noone salon boobee di kër ñaalin mujj
mujj nag siiw ca dëkk boobee di Eluba ba ñëpp di ko waxtaane. jigéen ña daan wax naan salon bii day bokkut ak yeneen yi nekk ci dëkk bi ngir ku fa dem dañ lay toppatoo ba nga rafet. rax ci dolli itamit makkaan la bu yanj. ca noone mu am seen njànq su jigéen ma nga génn keroog ca salon ba yëkkati téléphone am di wax ak i naataangoom naan leen xool leen ma ni ma mel. salon bii di kër ñaalin mooy ki fi jaar. bam ca noppee keneen ka topp ca def ni mel. ginnaaw loolee ñu daldi cay teg ay bés. makkaan boobee nga xamante ne dafa màggetoon pënd feesoon dell ak lënd mujj daldi suppiku ca makkaan ba gën a taaru ca dëkk ba. waaye nag ba tey ñaalin moom xamul lan moo xew doonte ne itamit dund bu yees bi mu am soofu ko. ca noonee la daldi soppi bâtiment ba yépp màbbal ko daldi koy yëkkatiwaat. yemu ca jënd ca jumtuwaay yu bees ya mu daldi faf jël ay surga yu koy liggéeyal. jigéen ñooñee nekkoon ca dëkk ba daan daw salongam boobee ñu mujj dem bay bokk ca ña fa daan jiitu ca fajar. mu am ca ñoo xamante ni dañ fa daan andi seeni doom ñeneen ñi daan fa andi seeni xarit. ñaalin moomee itamit tàmbale di gën a jonjoo sante ak jamono ngir dafa tijj ab Instagram duppe ko salon bi. ca saas ya nit ñi di ko ca siiwar. bi loolu amee nag mu am kenn ca client ya moo ko daal di laaj ne ko yow day bi ngay door gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ne jànkoonteel nga ko kon naka nga def ba sa makkaan bi daal di soppiku ci anam bi. la mu ko tontu rek moo di sama benn nijaay ba nekk ca réewu tugal ya moo ma daal di dimbalee ci alal ju bari ba mu mën a soppi makkaan bi. bi loolu weesoo ba ñu teg ci ay jamono yu fasantiku mu am nag ay mbir yoo xamante ne ma ngay tàmbale di feeñ ci pirig yooyee. ngir dafa am benn jigéen bu doon wuyoo ci turu Ayim Pen ma nga yore woon ay doomam donte ne itamit nekkutoon cëb sëy mu doon dund ci jamono ju metti di wër liggéey fu nekk. waaye wax na na keroog ba mu jëndee ca pirig yooyee ñaalin di jaay ba mu ko solee rek la xëy ca fajar ñu daal di koy woo jox ko ab liggéey rax ca dolli itamit jox ko alal ju bare bari moom daal dafa mel ni bam ko takkee lépp lu mu bëggoon ca àddunaam dafa xëy daal di sotti. yëmu ca mu am beneen jigéen mu doon wuyoo ci turu Alewa Indiso moom Indiso mu wax ne daanaka lu toll ci juróomi at a ngi nii muy bëgg doom ci sëyam mënu koo am. ñaari fan ginnaaw ba mu takkee ca pirig yooyee ci la xëy daal di ëmb. bam ca noppee beneen letu jàng mu doon wuyoo ci turu Awen Torobe mu nekkoon as njànq su bari kersa mu wax ne dafa tàmbale woon di dugal ay vidéo ci xarala yu yees yi ba mu koy dugal nag kenn daawu ko gis daanaka ay ñeenti nit ñoo ko daan seetaan. waaye keroog ba mu jëndee ci pirig yooyee ñaalin di jaay ba mu xëyee ca fajar ga gën kaa néew millions yi doomi aadama ña ngi koy seetaan. yemuñ ca itamit ay nit ñu bari di ko woo ngir bëgg a jëflante ak moom. ci jamono joojee nag ba tey taxul kenn xam lan moo waral yooyu noonu coppatiku. lañu xamoon daal moo di périg yi ndaw si di jaay képp koo xamante ne jënd nga ca sa dund dina soppeeku ba faw. moom ñaalin itamit bés bu nekk ay client yu bari daan ko dikkal daan ko nettali kéemtaan yi nga xamante ne dañ ko daan gis ba ñu jëndee ci périkam yooyee. waaye nag moom lam leen daan tontu rek moo di yàlla mooy ki ci def barke biir na ma ne sama borom fàttewuma ci ñaan yooyee nga xamante ni maa ngi ko doon ñaan. lii nag daf ko daan tontu ci jamono ji nga xamante ni ma ngay jaxasoo ak nit ña. waaye nag saa bu weetaan ba tëdd ca lalam boobee moom dong ma ngay xalaat ca xel ma. waaye nag kan ca dëgg-dëgg mooy ndaw sii nii di Agen lan moo tax kéemtaan yii di xew ci képp koo xamante ne takk nga périg yi. ci jamono joojee nag moom ñaalin la mu xamutoon moo di am na as ndaw su jigéen soo xamante ni ma ngi ko doon bàyyi xel mu doon wuyoo ci turu Mama Jaata. ay atam daanaka tolloon ci juróom benn fukk mu daan teg ak taabalam janarloog salon boobee di jaayi bañeem. waaye nag saa su nekk téereem boobee ma nga woon ca wëtam rax ci dolli itamit mu nekkoon jëmm joo xamante ne dafa amoon xam-xam. ndaw soo see nag moo tàmbalee di seetlu copp
soppatiku yu njëkk yi nga xamante ni périg yooyu ma ngi ko doon def ca nit ña. la mu njëkk seetlu moo di jigéen ñooñee nga xamante ne dañ doon daw ca salon ba mel ni ñu tàggaliko ak seeni sago. ñaareel ba moo di périg ya rafet nañ lool itamit seenu taar foo ko nattu weesu na ko. mu am benn guddi Mama Jaata fa mu tëdd di nelaw ca la daldi gént gu yéeme ngir dafa gis ndaw sa ñaalin ma ngay létt as ndaw su jigéen waaye ndaw soosee muy létt ca dëgg-dëgg sax nekkutoon jigéen moo toog waaye dafa mel ni ak lëndëm moo fa toog rax ca dolli itamit bët ya ma nga weex tàll teg ca ubbeeku ba mu xoolee ca seetu ba itamit la mu fa gis nekkutoon aw nit mu meloon ni sax ndox moo doon jeexintal ca seetu ba mu géntee loolu ba xëy keroog ca fajar ca la dem ca ñaalin ngir wax ca ak moom ba mu jàkkaarloo ak moom mu ne ko yow sama doom xawma ban rab ci rabu dëkk bi moo la jox lii nga am waaye nag déglu ma bu baax a baax xamal ne bu fekkee ne yàlla moo lay jox dala koy jox ndànk-ndànk waaye bu fekkee ne ndox moo lay jox daf lay nuural ci biiram xamal ne bu dee ndox la daf lay jox ci njëkk waaye fa muy mujjee ak yow moo di lay nuural ci biiram. ba mu waxee loolu ndaw sa ñaalin daal di koy tontu hé mama bul wax loolu nag yow tamit ay ban rab léeg-léeg ne dee leen nangul yàlla di dogal lii ma am yàlla moo ma ko may. ginnaaw ba ko ñaalin tontee loolee ci la daal di tàbbi ci biir salon ba lépp nag ma ngay lox. ba loolu weesoo ñu daal di cay teg ab jamono mu am benn bés ba juróom-ñeenti waxtu jotee ca guddi keroog taw ba bari na lool ca dëkk ba rax ca dolli boole ca ngelaw ku bari ak dënn ya mu am ca ay seng ak ay arduwaas yu bari yoo xamante ne ña ngay naaw. ñaalin ma nga toog ca salongam boobee moom cundum yoroon aw kaasu ataaya ca loxo ba ma ngay jéem nag ngir dalal boppam ngir saabu tëddaan da daan gént di gis ay mbir yu doy waar rax ci dolli itamit léeg-léeg bu gestuwaan ca seetu ya dafa daan gis am ndox muy tuuru doonte ni itamit ma nga doon jéem di ko soofantal waaye ci biir xolam ma nga fa doon yëg ak lëf. moom ndaw sa fa mu nekk di xalaatam yooyee la jékki-jékki rek dégg am kuy fëggati ca buntu ba mbir ya nag jaaxal na ko ndax waxtu wi kenn daaw fa ñëw di ko seetsi ca noonee la daal di jóg ma ngay lox ba mu ubbee buntu ba rek ma nga jàkkaarlooti ak ndaw soosee di egen ma ngi ko seen ca anam bam ko gise woon ca yoon bu njëkk ga. ba nu gisantee egen daal di koy wax ni ndax sa dund bu bees bii nga am neex na la. waaw neex na ma kay neex na ma. bam ko tontoo loole agen daal di koy jox benn gaal goo xamante ne ay périg moo nekkoon ca biir bam ko ubbee ba xool ko keroog périg ya ma ngay melxat. ñaalin moom bam ko gisee sax ma nga tiit man xamatuma sax ndax dama war a wëyal dama tiit. ba mu waxee loolu agen daal di koy tëkku bu fekkee dangaa tiit kon li nga yor nii yëpp nga daal di koy sànni waaye nag maa ngi lay araftu xamal ne bés boo ko defee dex gi dina jël lépp lu mu la joxoon ba jëlaale leneen loo xamante ne sax fooge woo ko woon. ba mu ko waxee loolu rek la daal di jóg ci ak mer waaxu génn ca biti. keroog ñaalin fa mu toog ma nga tiit ba benn cër yëngatootul ca moom. tey jii nag xam na ko xam na ci lu wér ne dugg na ci ay mbir yu lëndëm teg ca ñuul deltu ginnaaw mënatuta amati de doonte ne itamit lëm mosoon a bëgg ci àddinaam mu di alal ju bare bari tey jii bëgg-bëgg boobee am na ko doonte ne itamit loolu mooy la ka ma sa soxal ci ak dundam. bi loolu weesoo bañ xëy ca fajar ñaalin daal di dugal ca biir Instagramam périkam yu bees yooyee ñu ko andil keroog ca guddi yemu ca itamit mu daal di yokk njëg mu daal di kawe waaye ba mu ko dugalee ay waxtu yu néew keroog lépp lañu jënd. bi loolu amee nag bañ teg ca ñetti fan musiba ya daal di tàmbalay feeñ. li ko waral mooy dafa amoon benn jigéen bu siiw mu doon wuyoo ci turu ñàkku xufusoo moom ñàkku ca bés yi ko jiitu dafa ñëwoon ca salon boobee daal di fa jënd si ay perruque dañ ko fekk mu daal di faatu ca néegam boobee ci jamono joojee nag perruque ba mu jëndoon ca ñaalin ma nga woon ca bopp ba. ginnaaw bi nga xamante ne fajkat ya def nañ ay saytu gisuñu benn mettit wala gaañu ca yaram wa waaye li nga xamante ne moo jaaxaloon takk der
kër yi ak ña doon lanket moo di dañoo fekkoon ca dënnam boobee mu feesoon dell ak ndox mu meloon ni sax ku laboon ci dex waaye itamit bi nga xamante ne saytu nañ ca kër ga amul benn beñuwaar bu fa nekk rax ci dolli itamit ndox këppuwul ca kawam duggul ci dex ci jamono jooju ba tey itamit ñaalin moom fa mu toog téléphone ba dakkul di sone ay jigéen ña ngi koy woo di jooy ca téléphone ba naan ko yaa ñu jaay périg bu nuroog périgu ñàkk xufu soow moomee faatu ca noonee mu nga tiit teg ca jaaxle fit wa ma ngay rëf-rëfi ci jamono jooju ba tey keroog ci guddi asamaan sa ma ngay sutti ndox mu baree bari ñaalin daldi na gees yem ca gaal googee yenu ko la def dem ba ca dex ba daldi ko fay sànni ne ko bëggatuma di jëlal sa yëf ginnaaw bi nga xamante ne def na loole ba xëy ca fajar ba mu ubbee buntu salon ba ma nga jàkkaarloo ak gaal googee mu sànni woon ca ndox ma keroog ca guddi ma nga ko daldi fekk mu tegu ca taabal ba mu doon nekk keroog la yëg ne nag ci dëgg-dëgg dugg na ci ak mbir bu fekkee nag dañuy xool ci ak gisin moom ñaalin lépp lu mu bëggoon ci ak dundam daanaka sotti na bu dee alal am na ko bu dee aw tur am na ko mébét ba mu amoon itamit sotti na salongam boobee ma ngi cay am alal ju bari mu am ca nit ñoo xamante ne dañ doon jóge dëkk ak dëkk ngir ñëw seet si ko mu daan xaatim ay contrat yu bari taskatu xibaar ya itamit daan ko dikkal ca mbaalu jokkoo ya moom daal ma nga meloon ni aw bëddiw loolee nag lañuy gis ci biti la waaye bu fekkee ak biiram ma nga fa doon dund ak njàqare waaye mu tàmbalee saa bu laalee benn ci périg ya yaram ya dafay mel ni luy lox rax ci dooli guddi gu nekk mu daan def ay gént yu doy waar léeg-léeg mu daan gént gis ay jigéen ñoo xamante ne ña nga yoroon anam bu doy waar ma nga leen di seen ñuy peñe ay périg rax ca dolli itamit ña ngay woy ci làkk boo xamante ne xamu ko te saa bu yeewoo woy yooyee di ko tànqal ca nopp ya léeg-léeg muy gént dex boobee ak ndox ma tàbbi ca salon ba yàqate lépp bi loolu weesoo mu am benn fajar agen ma nga ko daldi dikkalatil ci yoon bii nag ma nga yoroon benn gaal ca gaal googee nag aw périg képp moo ca nekkoon mu di benn rax ca dolli itamit ma nga dëxañoon aw bataaxal ca biir lañ ca bindoon moo di périg bii yow ñaalin képp yow yaa ko moom yow képp itamit yaay ki ko war a sol ci sa bopp keroog kay ñaalin ma nga tiimu périg ba di ko xool rekk ndànk-ndànk mu daldi koy yëkkati teg ko ca bopp ba waaye bi nga xamante ne teg na périg ba ca bopp ba la mel ni ku tàmbale di seey di niis ci ngelaw li mel ni ku tàmbale di dugg ci àddinay gént yi ma nga gis boppam di yuuxu mu mel ni dafa am lu koy xëcc di ko jëmale ca dex ba ca noonee ab diir la xippi ay bëtam ndëkkate yoo ay téeméeri at ci ginnaaw dafa dellu ca jamono jooje ma ngay gis nit ña daan dund ca dëkk boobee di Eluba ca jamono jooje ma nga leen gis ñuy dund ci ak naataange. Welcome to our magnificent city, where every sunset bathes our marble villas in gold. Look at the craftsmanship on these columns, truly divine. waaye naataange googee itamit dafa amoon njëkk ngir dafa am ay sacrifice yu doy waar yoo xamante ne dañ ko daan def li ko waral moo di dafa am ay pacte yoo xamante ne dañ koo xaatimoon mu nekkoon ay mbir yoo xamante ne gone daawu ko dégg ci penc ma te képp ku fa daan yeewoo dañ ko daan jëfe at bu nekk dex ba da doon laajte fukki jigéen ak ñaar yoo xamante ne ay jànq lañuy doon ñoom jànq yooyee dañ leen a war a joxe ñu nekk saraxu dex bi ba ko defee xéewal ak barke googee ñu daan dund ca dëkk ba day daldi wëy di gën a sax ñu daan wax sax ne ci dëkk boobee di Eluba ci jamono jooju amul kenn koo xamante ne ab faqiir la fa woon mboolem ku fa daan dund rekk boroom daraja nga woon loolee nag moo waral at bu nekk ay yaay daan waajal seeni doom doonte ne itamit buñ ko daan def seen rongoñ ñi ma nga doon fees dell ci seen bët ya mu nekkoon mbir mu diis ci ñoom waaye nag kenn amu ca woon fitu xëtt ndigal lii mu am ca jigéen ñoo xamante ne dañ daan jéem di nëbb seeni doom am ca ñeneen ñu daan yebal seeni doom ñu dem ca yeneen dëkkaan yu sori ya waaye mbooleem ca ñoom képp koo xamante ne daw nga ak fépp foo mënti nekk dex bii dana la fa fekk daldi lay delloosi ci bés bi nga xamante ne
ne ca lañu war a amal seen tuur ya muy bés itamit bi ñu war a amal sacrifice ya ñoom jigéen ñooñee dañ leen doon solal ay yëre yu weex tàll rax ci dolli itamit dañ daan wat seen bopp yi xuus ko ba mu set wicc karaw ga daan jóge ca bopp ba ñu def ko ci ay palaat teg ko ci seeni bopp waaxu daldi wutali ca dex ba ba ñu fa nekkee wéet fa ñoom dong bu guddi ga xaajee dina am as ndaw su jigéen soo xamante ne moo leen fay fekk mu nekkoon jigéen ju doy waar bu leen fa fekkee nag moo leen di jàpp benn tëmbal leen ca dex ba ginnaaw bu leen tàbbalee ca biir nag kenn du leen gisati ba mukk nit ña itamit xamuñu woon ndax bu ñu tàbbee ca ndox ma dañuy faatu wala duñu faatu seeni yaay ya itamit buñ daan dellu ci seeni kër daan jooy yu métti mu am ca ñoo xamante ne dañ daan dogg wax ne dootuñu defati mukk lii ci àddina waaye ci jamono ji nga xamante ne jigéenu dëkk boobee ña ngay jooy seen doom yu jigéen ya góor ña moom seeni yoon ngir la leen soxaloon moo di ndéem sacrifice ya def nañ ko seen alal dana yokku seen barke dana yokku rax ci dolli itamit koom ak xéewal gi wàcc ci dëkk bi dana yokku lii nag waral ay at yu bari xeetu mbir mi ñu ko daan amal ca dëkk boobee waaye nag mu am benn bés boo xamante ne ab néegu jaamukaayu yàlla dañ ko daldi tabax ca dëkk ba ngir dañoo toog ba benn jamono mu am ca ay jigéen yoo xamante ne dañoo takk seeni ndigg wax ne musiba bii di sacrifice bi dootuñu ko defati mukk ci àddina ñi nga xamante ne itamit ñoo taxawaloon néegu jaamukaayu yàlla boobee ca dëkk ba ña ngay tàmbale ndànk itamit di def ak gëm ca ñoom di jubbanti ña ca des daan dajale jigéen ña daan leen waar bi loolu amee ca déwén sa bés bi nga xamante ne moom lañu war a def tuur ya ak sacrifice ya daal di jot mboolem jigéen bu ñu waajaloon rek sa ndey jàpp ci sa loxo yóbbu la ba ci néegu jaamukaayu yàlla boobee daal di la fay téye bañ leen fa téyee nag ci jamono jooju ña ngay ñaan di def seeni mbir di muslu di ñaan bañ ca jógee nag jigéenu bañkat ya ca dëkk ba di gën di bari ba keroog ca guddi amul kenn koo xamante ne yóbbu nañ ko sacrifier ko ca dex ba ñu mujj ubbil jigéen ñooñee ay makkaan yu ñuy jàngee boole leen itamit ci ñi nga xamante ne ñooy tabax ëllëgu gox boobee bañ ca tegee jamono itamit mu am lenn ca góoru dëkk ba ñoom itamit fekk ci seeni jigéen ak seeni jabar ca xeex boobee ba loolee amee nag pacte boobee doxoon ci diggante dëkk boobee di Eloba ak dex ba ñu daal di koy dakkal nit ña nag faf daa di ragal dex ba ba kenn ñemeetu fa jege nit ña daan wax ne dex ba daa mujj daal di leen di mere ba képp koo xamante ne jege nga ko rek mu nuural la ci ak biiram. You dare defy me? The spirits will not be pleased. This river will swallow you whole. ñaalin bi nga xamante ne gis na loolee ci la jékki-jékki rek mel ni dafay tàmbali di dellu siwaat ca salon ba waaye li ko gën a jaaxal moo di périg boobee mu tegoon ca bopp ba tax mu gis mbir yooyee ba mu làmbee gisatu ko ca bopp ba terewul itamit taarix bu njëkk boobee ma ngay des ca xel ma ba tey ma nga tiit nag ma ngay tàmbali di laaj boppam nag lan moo waral déglu ma woon bi ma magu dëkk bi di araftu waaye man sax lan mooy sama yoon ci lii xeetu laaj boo xalaat rek ma ngay tàbbi ci xel ma te gisul kenn koo xamante ne taxaw na ngir tontu ko bi loolu weesoo itamit ba tey taxul ñaalin daal di sàkk pexe moom daal ma ngay wëy rek ci ak liggéey ba ma ngay gën a dox client ya ña ngay gën a yokku amatul kenn ku ko woo di jàmbat bépp musiba ba daan jóge ci pirig ya daal di dakk bi loolu weesoo bañ teg ci ay bés mu am mbir mu doy waar bu tàmbalay xew li ko waral moo di moom ñaalin kiliyangam yooyee nga xamante ne naka jekk dañ ko daan dikkal ay yoon yu baree bari xëy kenn ñëwatul ca ñoom ca ndorteel la nag ma nga tàmbale woon ci benn ñaar ñett waaye mu jékki-jékki kenn ca ñoom dikkatul saa bu jéemee itamit ngir jokkoo ak ñoom amul kenn koo xamante ne dina ko wuyu ci ab téléphonam doonte ni itamit salon ba ma nga feesoon dell ak i nit waaye ñoom ñooñee muy woo amu
amu ca kenn koo xamante ne wuy na ko. ba loolu amee mu am benn ngoon as ndaw su jigéen ma nga tabbi ca salon ba àndoon ak njàqaru su jéggi dayo ma nga ñëw ba janarloo ak ñaalin di jooy yu miti lam ko wax rek moo di sama doom bu jigéen daa réer mër keroog ba mu yëkkatee sa périg yi teg ko ca bopp ba laa ko gëj a gis. ndaw sa yemut ca loolee daanu ci suuf la def tàmbale yuuxu naan wax naa ko bul génn sama doom ja dama wax ne dafa yëg lu doy waar ci boppam ba mu tegee périg bi yemu ca mu daldi may wax ne dafa am lu ko doon woo ci dex bi moom lay wuyu ji. ñaalin ba mu déggee loolu kay gémmiñ ga ma nga ubbiku xamul nag lan lay def terewul itamit mu daldi takk aw fitam daldi koy tontu. waaye yow lan ngay wax nii li ngay wax nii lan moo ci sama yoonu périg yi may jaay nii ngeen di def soxor ku ngeen gis mu tàmbalee di liggéey nit ñi di ko wuy su ngeen di ko yàqal li ma bëgg nag moo di nga génn ca biti ci sama salon laa wax soxor ngeen torop waay. lii la ko ñaalin wax keroog ma nga àndoon ak mer dàq ko la def génne ko ca biti waaye nag terewul ci ak biiram xam ne na li ndaw sii di wax kat am xel nangu na ko. bi loolu weesoo ba jant ba daldi so ñaalin fa mu tëddoon ci awlalam ba tey taxul mu gëmm ak bëtam ma ngay xalaat loolee ko ndaw sa wax ak nit ña daan jëlee ay jafe-jafe ak i gàllankoor suñu takkoon périkam yooyee. waaye man ndax mu waruma dakkal lii may def waaye itamit su ma ko dakkalee agën dina yàq sama àddina de. noonee la nekk di nuur ci ay xalaatam di nuur ba daldi gëmm ay bëtam tàmbalee di nelaw ba mu tëddee itamit la daldi defati weneen gént ngir dafa gis kiliyaam yu njëkk ya ñoom ñépp ña nga soloon ay périg yu taaru di dox ndànk nag wutali dex boobee ma nga leen gis ci ak dal ci seen xar kanam ya ma ngi cay gis ak mbégte. noonee lañu daldi doxee ba tàbbi ca biir dex ba ñaalin dafa tiit ak daldi tëb ca ay nelawam ma ngay noyyi yu rëy rax ca dolli itamit mu mel ni bakkan ba ak gémmiñ gi dafa feesoon dell ak ndox. ba mu gessoo xool na ne lal bi tooyul néeg bi tooyul waaye daal moom dafa mel ni ku labe ci am ndox ba ñu génne ko seppeekoo ci biti. bi loolu amee ba ñu xëy ca fajar ginnaaw bi nga xamante ne lett na kenn ca client ya la daldi gàddu paani mbalit ba ne xaaral ma dem tuuri ko. ba mu waaxoo ba génn ca biti di dox la jékki-jékki am ku koy woo. ñaalin man maa lay woo maa ngi wuyoo ci turu madame Badji. ba mu déggee loolu ci la na gees ak gisam jawali ko jëmale ko ca dex ba ma nga seen madame Badji ndekete yoo kenn la ca ay clientam yu njëkk ma nga ko seen ma nga taxaw ca ndox ma. madame Badji lan ngay def fii lan ngay def ci dex bi ci waxtu wi. bi mu ko waxee loolu madame Badji daal di muuñ tontu ko. man dama nekk ci liggéey dama nekk di gàttandu gan yi egsi léegi ñu yegsi dama naa seen rek ngay dox ma ne naa la nuyu. ñaalin ba mu ko déggi ma nga jaaxle waaw kii dafa nekk ci liggéey ban liggéey la war a nekk kii lan lay wax nii sax ci dëgg-dëgg. xalaat yi lay génnee ci xel ma nga jaxasoo laata muy noppi ca wax jooje la gis ñeneen ci mbooloo moo xamante ni dañoo bokkoon ci ñam doon létt bu njëkk ña ngay dox ndànk nag jëm ca dex boobee ñu meloon ni sax dañoo tënk seeni xel ba xalaatatu ña nga soloon ay yére yu yanj nag seen bopp ya ña ngi ko defaroon ba mu rafet soloon ci ay périg yu gudd teg ci di melxat. ñaalin moom ma ngi leen di woo seeni tur naan leen dee taxaw leen amul kenn ca ñoom koo xamante ne nag tontu na ko. noonee la leen seen ñuy dox di dox ba daldi tàbbi ca biir seenatul seen bopp. fi nga xamante ne foofu la taxaw ma ngay seen madame Badji waaye nag bi mu ko seetloo la gis ne tànkam yooyee dafa soppeeku ci génnu jën muy mel ni aw sirène. ñaalin ba mu gisee loolu rek la daldi yuuxu daw tabbi ca salon ba la def yuuxu dàq client yépp ne leen génn leen ca biti. keroog ca guddi googee la daldi daw dem ca benn lotel bu nekkoon ca dëkkaan ya waaye nag dëgg ji moo di musiba yi tàmbaleekul sax.
ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na ca dëkk boobee di Eluba tuskare gu rëy rëy daal di fay daanu mu am ca ay yaay yu bari di jooy seeni doom yu jigéen ay góor yu bari di jooy ne ñàkk nañ gisatuñu seeni jabar ci jamono joojee nag amul kenn koo xamante ne xam na lan moo xew bés bu nekk seen tiitaange googee di gën di yokku ñu dem ba faf bu juróom benn waxtu jotee ca guddi woy jur bu ci nekk laq doomam ci wëtam kenn daawul bàyyi muy génn ci jamono joojee yépp nag ndaw soosee di Mama Jaata ndëkkate yoo ma nga doon seetlu loolee lépp daan xew doonte ni itamit araftu woon na ñaalin ngir xamoon na fa mbir ya di mujje la mu doon xaar rekk moo di waxtu wam war a def la mu war a def jot mu daal di koy def bi loolu amee ñu daal di cay teg weeru lëmm salon boobee daal di tëj ay buntam tijjeetul ñaalin daal di waat dogu ci boppam ne dootul tegati tànk mukk ca dëkk boobee waaye nag bés mu daal di jël benn ndogal ne faw ma dellu jëli ji la des ca samay bagaas yama fa bàyyi bu ma ca noppee dëkk bii dinaa ko araamal sama bopp ci jamono ji nga xamante ne ma ngay waaj di ubbi bunt bi ci lay yëg ne am na ku nekk ci ginnaawam bi loolu amee ma nga tiit daldi gestu ba mu gestoo na déedéet gisul agen waaye buuru dex bi ci boppam la jàkkaar lool benn wàll ca yaram wa melaw jigéen la yore beneen wàll wa yor melaw sirène buuru dex ba nekku fa sax di xaar ciix la def ñaalin daldi koy xëcc tàbbal ko ca dex ba loolu amee ñaalin ba mu ubbee ay bëtam ma nga gis ne fu mu toll nii mi ngi ci suufu ndox mi waaye bi mu seetloo boppam ci la gis ne benn wàll ca yaram wa aw nit la beneen wàll wa aw sirène la ba mu xoolaatee ma nga gis ne ay jigéen yooyu seen bopp ya ñu ngi ko xus ba mu set wicc ñoo ko wër mu am ca ñeneen ñoo xamante ne sax xàmme na leen ndëkkate yoo mooy client ya mu doon jaay perruque ya rax ca dolli itamit ndaw soosee daan ko dikkal mu di agen man ko seen moom itamit laata ñaalin di xam lan moo xew rek buuru dex ba daldi jàkkaarloo ak moom waaw kumba ñaalin def nga liggéey bu ama am solo xamal ne sa liggéey itamit dees na la ko fay ba mu ko waxee loolu ba noppi ci la ko jox benn saaku boo xamante ne ay perruque moo nekk ca biir lii nag ay perruque moo nekk ci biir perruque yi nag karaw giñ ko defaree mi ngi bàyyeekoo ci man jël ko nga dellu ca dëkk ba nga séddale ko mboolem jigéen ña xamal ne lii bés boo ko defee ñoom ñooñee ñëpp maa leen di moom dinañ nekk samay jaam di ma liggéeyal ba faw seen góor ña dinañ des ci toskare dinañ yuuxu te dinañ ñëw fii ñoom ñëpp su ko jéggalu ma dama leen defaloon teraanga dafa leen xéewal boo xamante ne kenn mësu koo gis ci dëkk bi ñu daldi may won ginnaaw daldi may wor xamal ne duma leen bàyyi mukk fileeg ñoom ñëpp sukuñ sama kanam nekk samay jaam léegi nag demal nga jëfe ndigal lii ma la jox ñaalin ca jamono jooje mu ngi tiit bay lox waaye nag amul pexe mu daldi jël saak ba génn ca biti ca jamono jëmi génn ca lay yëg ne geenam googe ma nga soppeeku ci ñaari tànki doomi aadama bi nga xamante ne loolu weesu na ba ñu xëy keroog ca fajar ñaalin moom ma ngay waajal perruque ya ngir séddale ko jigéen ña ca dëkk ba waaye laata muy séq benn jéego rek ca la gis ndaw soosee di Mama Jaata mu taxaw jàkkaarloo ak moom sama doom lan moo tax ngay nangu lii lan moo tax ngay nangu di nekk ndawal seytaane wax ma lan ngay am bu fekkee ne mboolem jigéen bu yewoo ci dëkk bi danga koy teg musiba lii moom la Mama Jaata daldi wax ndaw soosee di ñaalin itamit ma ngi koy xool ci bëtu tiitaange waa man xawma nan laa war a def waaye yow itamit yow naka ngay def bay xam lu may def yépp bi mu waxee loolu Mama Jaata ne ko man damay gis bay gis li ci ginnaaw bët yi ba nga ubbee salon bi ba tey mbooleem loo def rekk xam naa ko ginnaaw loolee Mama Jaata ne ko jox ma perruque yi jox ma saag bi bu ko defee ñu daldi jeexal mbir yi ci saasi ba loolu amee mu daldi ànd ak ndaw soosee di Mama Jaata cëw këram ba mu àggee
gisee Mama Jaata daal di tuur périg ya ca suuf yëmu ca itamit mu daal di kos almet ba tàmbale ngir bëgg koo taal waaye saabu safara sa jege périg ya day jékki-jékki daal di fay ca noonee Mama Jaata xam ne mbir mi kat xam-xam bu ñuul la mu daal di dem ca ay bagaasam génn fa aw dëwliñ mu nekkoon dëwliñ bu doy waar mu daal di koy xëpp ca périg ya yëmu ca mu daal di sukk ci suuf tàmbalee di ñaan ab diir périg ya tàmbalee di jëf-jëfi di tàkk ba mu defee loolu ba noppi mu daal di jàkkaarloo ak ñaalin ne ko na nga fexe ba salon boobee sa ndëggu tànk bu mu fa tëggati mukk lii ngay gis nii nag ndorteel li dong la ndax xeex bi ca dëgg-dëgg tàmbaleegul ba loolu weesoo jant ba daldi so ñaalin ak Mama Jaata ña nga woon ca néegu yàlla boobee nga xamante ne ña nga ko tabaxoon ca jamono ju njëkk ja ña nga fa di ñaan di def seeni mbir waaye lépp buuru dex boobee ma nga yuuxu ak mer ngir périg yooyee mu joxoon ñaalin ca la kàttanam ga yépp nekk tey jii day taal nañ ko boobu ne jëppit mu daldi mer nag wax ni dina fëyul boppam bi nga xamante ne xëy nañ ca fajar mu am lenn ca nitu gox boobee di Eluba di wax ne dañoo gis biig ci guddi ay mbindeef yu doy waar ñuy génn ci dex bi loolee itamit gën a yokku ak tiitaange waa dëkk bi loolu amee Mama Jaata xam ne fu mu toll nii waxtu wi jot na keroog ma nga àndoon ak ñaalin ak yeneen magu dëkk ba yu daan nekk ca barabu jaamukaayu yàlla boobee ba ñu waaxoo ba yegg ca dex ba buuru dex ba ma nga génn ak meram ci anam woo xamante ne kenn mësu ko gisee génnam nga ma nga gën a rëy kanam nga ma nga gën a ñàng ca noonee nag la xeex ba daldi tàmbalee ci seen diggante Mama Jaata moom fa mu nekk ma ngay def ay ñaanam buuru dex ba itamit ak sirène ya mu àndal ña ngay def seeni mbir ña ngay xeex ñoom ca baatin ndox ma nag ma nga jaxasoo suuf sa ma nga yëngatu bañ ca tegee ab diir Mama Jaata waaxu ba tàbbi ca ndox ma daldi jàkkaarloo ak buur boobee ma ngay tari ay baat ca téere ba mu yor ma ngi koy tari di ko tari ñu teg ca ab diir buur ba nag tàmbali di yuuxu noonee la jékki-jékki daldi soppeeku ci aw jën ba mu soppeeku ciw jën Mama Jaata daldi fob jën wa génn ko ca biir ndox ma daldi koy yóbbu tuurati ca dëwliñ googee kos almet daldi koy taal mu tàkk jëppét ci jamono jooju tembare yeneen jigéen yooyee nga xamante ne buuru dex ba moo leen jàppoon soppi leen ñoom ñépp génn nañ ca ndox ma daldi mel ca melokaan boobee ñu nekke woon ba ca ndaw soosee di agen moom itamit dafa wëlbatiku nekk doomu aadama ca dëgg-dëgg ndëkkate yoo ma nga doon wuyoo ci turu Aline Sitoé ca jamono yu yàgg la ko buur ba jàppoon def ko ndaw la ko daan doxal ay yiteem ca noonee la daldi daw songu Mama Jaata ñoom ñaar ña nga jàppante bu dëgër di jooyoo jooy yu métti waaye ci jamono joojee nga xamante ne nit ña ngay dund ci mbégte lañu jékki-jékki rek salongu ñaalin boobee daldi takk safara takk jëppeet la def mbooleem lu fa nekkoon rek dafa mujj suppiku ci aw doom ba loolu weesoo ak jàmm dellusi ca gox boobee di Eluba ña ñàkkoon seeni doom yu jigéen gisante ak ñoom góor ña doon jooy seeni jabar dellusi waaye nag ndaw soosee nga xamante ne moo di ñaalin dafa daldi bàyyeekoo ca gox boobee dellu ci beneen gox bu doon wuyoo ci turu Magos mu daldi fay tàmbale beneen xeetu dund bu yees lii tey mooy vidéo bi nga xamante ne moom laa la andiloon effectivement itamit mu nekk benn vidéo boo xamante ne mën nañ ci di tirer toujours des leçons bu fekkee nag gan nga maa ngi lay invité nga abonné ci chaîne bi ndéem bi la vidéo neex na la bul fàtte benn yoon ci di ko aimé bu ko defee ma jox la dig daje ci sa beneen vidéo ak beneen histoire boo xamante ne dama koy ànd ak yow incha allah merci beaucoup.